أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحابته الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من دنيا دلن زيارة en jaajëfal ci topp gi tey ñu ñëwaat ci téere bi nga xam ne mooy Mabadi Sharf di jàngale wàllu tasrif muy sarf ci arab bu defee kon tey ñu fas yéene ñëw ci sunu 4e leçon mooy ad-darsu ar-rabi' sunu 4e leçon ci lañu war a dugg tey 4e leçon nag dañuy jàngal al fi'lu bi hasabil asli al fi'lu bi hasabil asli maanaam fi'l bu dee ne yokkuñ ca dara waaw moom lay jàngale nga xam ne fi'l bi daal verbe bi nii mu mel nii kenn yokku ca benn araf waaw nga xam ne araf yépp arafi cosaan la waaw araf yépp arafi cosaan la maanaam dañoo cosaanoo ci baat bi kenn yokku ci dara loola nag pour mu gën a leer dañuy ñëw ci qaida mooy fim lim tudde xulaasa tënk bi ba ca njëkk mu ne al fi'lu bi hasabil asli qismaani nee na fi'lu muy verbe daal bu ñuy xool cosaan la ñaari xaaj rekk la waaw fi'lu boo xam ne lettre yi ci nekk yépp lettre ca cosaanoo la araf yépp arafi cosaan la kenn yokku ca dara af'aal yooyu buñ koy xool day nekk ñaari xaaj yi mooy fi'lun thulaasiyun fi'l boo xam ne thulaasi la wala fi'lun rubaa'i fi'l boo xam ne rubaa'i la fi'l thulaasi mooy fi'l boo xam ne ñetti araf la ñetti lettre la fi'l rubaa'i mooy fi'l boo xam ne ñeenti lettre la thulaasi da nga fay am kalimatu salaasa rubaa'i da nga fay am kalimatu arbaa kon fi'l thulaasi mooy fi'l boo xam ne ñetti lettre rekk la kon fi'l bu ñu koy delloo ci cosaan la mën naa nekk fi'l thulaasi fi'l boo xam ne ñetti lettre rekk la wala fi'l boo xam ne ñeenti lettre rekk la fi'l thulaasi yi nag mislu mooy lu mel ne ki sami'a dégg na wala najaxa réussir na najaxa réussir na boo xoolee sami'a ñetti lettre la sa ak mi ak an na ak ja ak an gis nga najaxa ñetti lettre la te boo xoolee ñetti lettre yépp dañoo cosaanoo ci baat bi maanaam amu ci benn boo xam ne dañ koy yokk ci baat bi après dana la jàngale al fi'lul mazid fi'l boo xam ne nim mel dañ caa yokk ay lettres yu ci bokkut nga xam ne mën ngaa dindi ab lettre te du tee baat bi nekk baat ba waaw kon fi'l thulaasi mooy fi'l boo xam ne ñetti lettre rek la fi'l rubaa'i mooy fi'l boo xam ne ñeenti lettre rek la température istuhaay kii bi dafa tàng téléphone bi muy signalé noonu fi'l rubaa'i mooy fi'l boo xam ne dafa nekk ñeenti lettre lu mel ne raja wala zamjara kon boo xoolee raja ñeenti lettre la ak ak ra ak ja nekk raja te gis nga raja ñeenti lettre yépp ci baat bi la cosaanoo waaw ñeenti lettre yépp ci baat bi la
boo xoolee zamjara moom it noonu waaw daxraja mooy bërëng na bërëng waaw kon ñoo ngi jégalu ci dog-dog boobu léegi boo jëlee zamjara it da ngay gis zamjara ñeenti lettre la z am ak am ak ja ak ra voilà mais boo xoolee ñeenti lettre yépp dafa cosaanoo ci baat bi daxraja mooy comme ni ma ko waxee woon xam moo firi woon naa ko yaakaar naa mooy bërëng dara zamjara mooy yuuxu yu bëri wala jooy yu bëri dégg nga coow daal koo xam ne baatam daf koy yëkkati ci kaw di coow ak yuuxu yooyu la ñuy wax zamjara dégg nga yuuxu na wala bëri na yuuxu daxraja bërëng na kon boo gisee ñeenti lettre la te ñeenti lettre yépp dafa cosaanoo ci baat bi kon fi'lu bu ñu xool cosaan la mën naa nekk ñetti lettre mën naa nekk ñeenti lettre léegi nag loolu moom la lay leeralaat nii ci kaw mu ne al fi'lu sulaasi yi huwa moom maa mooy ba nga xam ne kaana nekk na xuruufu ay arafam al asliya ay cosaan salaasa di ñett fi'lu sulaasi yi mooy fi'lu boo xam ne dégg nga mooy verbe boo xam ne ay arafi cosaanam ñett la mislu lu mel ne daraba kon lu mel ne daraba daraba gis nga ñetti lettre la te ñetti lettre yépp dañoo cosaanoo ci baat bi daraba mooy dóor na wala xafiza wattu na ñetti lettre la te lettre yépp dañoo cosaanoo ci baat bi xasuna rafet na gis nga ko ñetti lettre yépp dafa cosaanoo ci baat kon lii moom la ñuy wax fi'lu sulaasi mooy kon fi'lu boo xam ne ay arafi cosaanam yépp ñett la araf yi cosaanoo ci moom ñett la nga xam ne ñetti araf la boobu moo xam salaasa maanaam salaasa bii mooy ñëwaat rek waahid isnayni salaasa ñetti lettre lay doon kon ñu tuddee ko fi'lu sulaasi yi wal fi'lu rubaahi maa mooy ba nga xam ne kaanat nekk na xuruufuhu ay arafam al asliyati cosaan arbaatun di ñeent fi'lu rubaahi yi mooy fi'lu boo xam ne arafi cosaanam ñeent la dégg nga daxraja ñeenti lettre la kon fi'lu rubaahi la te ay arafi cosaanam araf yi ci nekk yëpp arafi cosaan la amul benn buñ ci yokk fii dana la jàngal al mazid mooy fi'lu boo xam ne ni mu mel dañ caa dolli ni mu toll maanaam bu dee fi'lu buñ dolliwut moom benn sulaasi lay doon wala rubaahi comme ni mu ko waxee bu ko ëppee rek dañ caa dolli waaw daxraja bërëg na qaxara deltu na gannaaw xasa lëndëm na yooyu yëpp boo ci jël maanaam da ngay gis ne maanaam ñeenti lettre la kon fi'lu moom booy xool cosaan la maanaam rubaahi la mën a doon di ñeenti lettre wala sulaasi di ñetti lettre ci arab boo gisee ab fi'lu mu nekk juróomi lettre wala juróom-benn lettre rek ça veut dire que daa am lettre yu ñu ca dolli voilà bu ko defee kon ñu daal di ñëw ci al amsila misaal yi najaxa al mujtahidu najaxa réussir na al mujtahidu aji farlu ji ki nga xam dafa jàmbaare gis nga najaxa fi'lu sulaasi la ñetti araf la xafida wattu na al waladu xale bi ak darsa leçon bi xale bi mokkal na leçon bi kon gis nga xafisa fi'lu sulaasi la ñetti lettre la xasuna rafet na al amalu jëf ji rafet na ba tey gis nga xasuna fi'lu sulaasi la mën naa tëggoo faala wala failu wala faula waaw faila faula bu ne ci mën na koo tëgg mais moom ñetti lettre rek lay doon moom qaxara deltu na gannaaw aljabaanu ku tàppet ki mooy ku ragal ki waaw qaxara gis nga fi'lu rubaa'i la ñeenti lettre la daxraja deltu na gannaaw wala daxraja bërëg na al waladu xale bi alkurata bal bi dégg nga kon daxraja ba tey fi'lu rubaa'i la ñeenti lettre la xas-xasa leer na alxaqu dëgg gi ba tey gis nga ñeenti lettre la kon fi'lu moom booy xool cosaan li benn day nekk sulaasi wala mu nekk rubaa'i ñetti lettre wala ñeenti lettre saa yoo gisee ci arab fi'lu boo xam ne ëpp na ñetti lettre ëpp na ñeenti lettre
fi'l boo xam ne ëpp na ñeenti lettre ça veut dire que da ca am lettre boo xam ne nekkul d'origine ci mot bi mais dañ ko caa dolli kon day mel ne waxtu julli yi moo jot ñu ngi jégalu bu baax lépp lu jub ci borom bi la ñu ngi koy sant lépp lu ci dañ ki ko doon leeral la ñu koy jégalu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu